Reka daal di gàddaay ndeysaan waa ji gàddaay bi naa suucee samjee saa xalaat saa comprendre waa ji génn dëkk ba ndeysaan def ay bés def ay semaine def ay weer def ay at saa yu Reka yeewoo dana ne tey lay waayam di ñibbisi ndeysaan saa yu julee ñaanlu ne waayam ñibbisi ndeysaan waayam kenn xamul fu waayam nekk ci àddina Safi Imandaar di magam benn bés ndeysaan mag ji bett ko néegam ay rongoñam ak ay jooyam mag ji daal di koy ne ndeysaan jamono yooyu ñu ngi jàng indi cinéma amoon na jamono mag ja fekk ko fa ndeysaan mag ji ne ko Behna mooy sama sœur mais तुम्हारी मोहब्बत की गहराई को समझता हूँ sa xootaayu mbëggeel rekk sama xam naa ko और तुम्हारी मोहब्बत को कदर करता हूँ te jox naa sa mbëggeel orma jox ko cër jox ko respect ci indi mais तुम्हारी मोहब्बत की गहराई को समझता हूँ comprendre naa sa xootaayu mbëggeel और तुम्हारी सच्ची मोहब्बत को कदर करता हूँ इंसान में वक़्त रकम मैं तुम्हारी सच्ची मोहब्बत से कदर करता हूँ respect naa sa mbëggeel gi dëggu ki ci sa xol rek sama Reka ndeysaan jóg xool ko ne ko भैया ये रिश्ते दिलों का है ndeysaan kaddu Reka yooyu jooyloo na woon képp ku xam vie privée wu Reka jooyloo na woon képp ku perte premier amouram xoolal li mag ji wax xam naa sa xootaayu mbëggeel te ormal naa jox naa cër sa mbëggeel gi nu mu dëggu ci yow mag ji ne ko जो सच्चाई जो आपके जो आंखों के सामने जो सच्चाई जो तुम्हारी आंखों के सामने उसको देखना उसको मालूम करना अकलमंदी है बहना ने को dëgg ki nga xam ne yaa ngi janoog moom ci say bët rakk sama dëgg gi nga xam ne yaa ngi janoog moom ci say bët rakk sama उसे भूल जाओ फाटे को तुम्हारी जिंदगी की सबसे ज्यादा खूबसूरत दिनों से मुझे को तुम्हारी जिंदगी मज्जे वक्त दे मुझे को तुम्हारी जिंदगी की सबसे ज्यादा खूबसूरत दिनों से सदुंडू जिसे बसुंडाओ ये गन तारो जिसे आदिना उससे मत को दो बहना देकर रखी काटो ऐसा मुझे को रख तुम्हारी जिंदगी की दिनों से सही बसु dundu yu gëna taaru ci sa ndaw behna bu ko perte jaajilo apni zindagi demal nga dundu sa dundu mag je koy wax de jaajile apni zindagi demal nga dundu sa dundu bul konté ci ko xamné xamoo kañ lay ñëw Reka ndeysaan jóg taxaw janoog moom ne ko भैया ये रिश्ते दिलों का है भैया ये रिश्ते दिलों का है ndeysaan mu ne ko भैया wala gi ay xol la भैया mbokkoo gi ci xol la waaye gi वो जरूर आएगी भैया loolu yegg ci man lool amul benn bés buy mësa ñëw dem jàll saa yu ma xalaatee dundu Reka damay fàttaliku kàddam gogo ये रिश्ते दिलों का है भैया kon nag
nanu far nanu ànd Ibrahima Fallou nanu far nanu ànd ñu def li rek a waxoon yériste di loo kaxe ñu bëggante ci say xel ci ay xol amul benn àdduna amul benn asamaan amul dara ci àdduna lu koy mën a dindi xanaa ay wor kon nag dund gi jàngal nañu lu bari ci àdduna suñu ne yériste di loo kaxe wóllëre gi nga xam ne ni ay xol la bëggante la amul benn àdduna amul benn asamaan amul benn coutume amul benn aada ñi bokk yëg-yëg lu leen di séparé xanaa ay wor loolu nag yàgg na ci àddina ndeysaan Rafi waxoon na ko accoon ko buraa saabit kër na duniyaa ki puraani aadate jël ñu baax yàq leen bonal leen yàgg na lool am ci àddina accoon ko buraa saabit kër na duniyaa ki puraani aadate lan moo am ci àddina damay delluwaat rek toujours ci Rafi ndeysaan yaha badla vafa yi ka vafa ki siva kya hai àddina lan moo fi nekk yaha badla vafa yi ka be vafa foo fekk ndeysaan war yu toog na nga jàpp ngor la jiyoon ñu fayee ko ay wor yàgg lool am ci àddina kon nag ñun ñëpp ñu ànd waxandoo yériste di loo kaxe te yàlla nañu yàlla wanaleeg ay nit ñu baax képp koo xam ne ni bokkut ci ñun képp koo xam ne ni buraa insaan la yàlla nañu yàlla séparé ak moom jàpp naa ni képp kuy nit ku bon yàlla nañu yàlla séparé ak moom kan man yow maay nit ku bon dama bon ba tey yàlla na ma yàlla séparé ak yow da nga baax kan man yow waaw yow da nga baax yàlla na la yàlla wanaleeg ay nit ñu baax kon nag dil ko mere आराम है कदी जम्मल बस तुमसे है ndeysaan tax ma ne leen que woy bi tey lañ ko mës a teg ci rajo Dunia te lu ne day am repère waxtaan wi fii la njàngale gi fii la laf cat macha allah बस ठिकाना हो रात कल सफर में निकल निशान दो दिल सफर में निकल परे ñaari xol yu génn ci tukki àddina jaana ka fu ñu jëm ndeysaan ka tikana dal gi fana ndeysaan सुबह कहाँ से बसर करे फल्लरी बरसत gi duñu fekk koya koya दिल मेरा कहता है sama xol bi dundu jaaxle तुमसे ही yow la te yow rek la मेरी जान yaa may dundal bas तुमसे ही te yow rek la dil ko aram di noppal sama xol Parisaan di jaaxal sama xol bas तुमसे है
di gàddaay ndeysaan waa ji gàddaay bi naa suucee samjee saa xalaat saa comprendre waa ji génn dëkk ba ndeysaan def ay bés